abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma fukki fan ak ñett ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanuk bis bi yow yàlla bi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaghis, yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaghis. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diggante nodd ak liqaam ñaan ci yàlla ñaan gu ñuy nangu la, kon nag na ngeen ciy ñaan. xadiis bi Abu Ya'la génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam adduaau bayna al aadaani wal iqaamati mustajaab fad'u, axrajahu Abu Ya'la. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h39, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. gee 20h45 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di soo 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.